أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ورضى الله عن صحبه الأخيار والتابعين الأبرار ومن استنار بأنوارهم واهتدى بهداهم إلى يوم الدين يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر والتعاطف بنظرة تعطي لنا بالظفر وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi nuyu mbokk jullit yi di nuyu mbokk taaliba yi ak umma lislaam bi yépp ci weer bi nga xam ne mooy weeru rajab di weeru juddog Mawlaaya Cheikh al-Islam El-Hadji Ibrahim Niass kooku nga xam ne ponkal la ci lislaam doonoon ponkal ci fayda bi waaye tamit doonoon ponkal ci tariqa bi koo xam ne moo leen may yàlla dimbali na ko ba mu dajaloo ci moom kooku noonu nag mooy suñu sëriñ ñu ñëpp kooku nga xam ne chaque jour di ko déglu taxut ñu doyal ci moom chaque jour ñu koy gën di xam taxut ñuy doyal ci moom chaque jour ñu koy gën di ziyaare taxut ñu doyal ci moom mi Mawlaaya Cheikh al-Islam El-Hadji Ibrahim Niass koo xam ne dafa jot ñun sénégalais yi wala ku dul sénégalais sax dafa jot nga xam jëmm jooju lu mu liggéeyal lislaam lu mu liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama waaye tamit lu mu liggéeyal tariqa bi nekkoon koo xam ne boroom xam-xam la nekkoon koo xam ne dimension am dafa kawe woon ci àdduna bi yëpp nekkoon koo xam ne dëgg-dëgg jullit xaqan la woon dañoo sonn chaque jour ñuy wax kan mooy Mawlaaya Cheikh Ibrahim Niass kan mooy waajuram kan mooy waajuram bu góor bu jigéen dëgg la am na solo waaye dëgg-dëgg war nañ waxtaanee Mawlaaya Cheikh Ibrahim Niass ak xam-xam na koo xam ne dundam bi yëpp xam-xam la woon ba wax ne ne sax képp koo xam ne bëgg nga maa topp ci lu ma nekk foog nga am xam-xam wax ne ne man mosuma nangu di toogal koo xam ne dafa des ku des mooy koo xam ne xelam matut wala xelam teguut kooku mooy suñu sëriñ Mawlaaya Cheikh al-Islam Hadji Ibrahim Niass mu nekk weer boo xam ne weer bu màgg la weer bu rëy la weer la boo xam ne weer bu bari ngëneel la bu dul dara sax waaye lislaam dafa màggal weer bii di weer rajab moo tax weer bi lu màgg moo tax Mawlaaya Cheikh Ibrahim Niass doon ku màgg ndax dañuy wax ne lu màgg rek la mën a am waaye tamit lu mat rek la mën a am suñ demee ba tuddee Mawlaaya Cheikh al-Islam El-Hadji Ibrahim Niass di ko ooyee Cheikhul Kaamil dëgg-dëgg weer bi lu mat moo tax mu mat te Mawlaaya Cheikh Ibrahim Niass damay wax ne dafa dajalee jikko yi nii jikko bi nga xam ne moom la sufiyanka bi di wax naan wa kun kariman xaliman aqilan fatinan munadahal xulqi an tayshin wa an gadabi koo xam ne dafa sell ci jikko koo xam ne dafa kawe koo xam ne dafa tedd koo xam ne dafa ñaw koo xam ne xelam dafa màgg waaye nag koo xam ne du gis loo xam ne nit ki dina ko def ba mu ko métti wala mu ciy mer loolu nag su la yàlla dimbalee ba sëriñ boobu noonu nekk sa sëriñ kooku dëgg-dëgg góorgóorlu rek moom moo war ci yow Mawlaaya Cheikh Ibrahim Niass moo ngi juddoo Taïba Niassène ci année 1900 ci bésu alxames ci waxtu tàkkusaan ci la gën a ci àdduna am na ñoo xam ne wax ne ne bu muy gën a ci àdduna fekk na ni moom Alaaji Abdallah am na xale bu doon tëri ci moom bu muy egg minal jinnati wan naas rek ci lañ ko ñëwee jox ko bànneex googu noonu ne ko
suñu yaay Aïchatu jànq am na doom ju góor moo tax soo gisee Mawlaaya Cheikh Ibrahim Niass karaamam yi lu ci gën a màgg mooy alquran na ma waxoon na ne faltaj'alanna xifdika kitaabuka alkarimi karamati ila liqaika alazim xam-xam moo nekkoon mbiram xam-xam moo nekkoon mboolem yittem rawatina alquran na alquran waxu yàlla la te bàyyi li tax mu am li mu am mooy alquran moo nekkoon mbóotam na ko wax ne inna sirri kallaamu rabbi mubiinu ay ilahi allazi bihi nastainu man sama mbóot mooy wax yàlla gi nga xam ne dafa leer te wax jooju noonu moom rek laay dimbali ko saa su nekk ndax gis nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran moo nekkoon dimbali kaayam alquran moo nekkoon loo xam ne mooy wéeruwaayam te bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek loo roy ndax ku wax ne tara kullu maf'ulin bi fi'li muhammadin wa xaali wa tamyizi ilay yashiru lépp loo xam ne gis ngeen ko ma def ko rek man ko gisee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon kooku mbiram dafa rëy waajuram bu góor moo ngi tudd alhaaji Abdullahi Niass silsila bi gudd na trop ñëpp xam nañ ko du jar ñu guddul foofu waajuram bu jigéen moo ngi tudd yaa Aïchatu jànq ko da ngay gis ne Mawlaaya Cheikh Ibrahim ñaar ñu màgg ñoo ko jur ndax bàyyi soo demee si seeru xal bi moom fay tagg baayam naan alayka salaatullahi summa salaamuhu min walidi wa cheikhi la yazaalu yuhmadu maa ngi sant yàlla di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant sama waay jur nga xam ne du ma dëñ di ko sant kon waajuram ku baax la na Mawlaaya Cheikh Ibrahim suñu xoolee nu mer rek war nañ xam ne dëgg-dëgg waajuram ku seetloon la ku baax la ndax Baay wax na ne man xaasa waliduhu bi walidi ay na furu'an ka furu'il walidi képp koo xam ne yaa ngi tëkkaleeg sa baay ak sama baay indil meññet bu mel ni sama meññetu baay doy na rek ñu ne alhaaji Abdoulaye Niass moo jur alhaaji Khalifa moo jur Serigne Mbaye Niass dégg nga moo jur alhaaji Mohamed Zeynab moo jur Mawlaaya Cheikh Ibrahim Niass nga xam ne adduniya du mën a indiwaat ku mel ni moom nga xam ne moom la ko naat bi waxoon ne ko la yajudu zamani bi mislihi du ñu gisaat ku mel ni yow Mawlaaya Cheikh Ibrahim karaamam réyoon na ndax bu muy nekk xale am na ay karaama yu bëri yoo xam ne feeñoon na ci moom waaye xaajowul ñu koy tudd ndax benn borom xam-xam waxoon na ko ne ko fa kullu waliyin xassahul karaama fa karaamatu ibrahimu ala wa am jaddu bépp wali yu boo gis rek yàlla rangal na ko karaama waaye Mawlaana Cheikh Ibrahim Niass karaamam dafa gën a rëy waaye tamit dafa gën a màgg kon ay karaamam dafa kawe woon xale boo xam ne bi ngay nekk ndaw si ngay gën a jaamu yàlla nettali nañ ne bàyyi dafa loon jaamu yàlla di jaamu yàlla ba alaaji Abdoulaye ne da doon ñëw di wër ci jumaa yi pour di ko aaye jaamu yàlla gi ndax lu mu loon jaamu yàlla bu bëri bés mu jot mu dugg ci jumaa ji fay lamp bi di jaamu yàlla alaaji Abdoulaye ne dugg rek yëg na ni ne bàyyi mu ngi ci biir jumaa ji mu nekk di làmbatu bàyyi ba daj bàyyi na ko Ibra doo wàññi jaamu yàlla gi xale bu ndaw dama ko fen di jaamoo ni yàlla nii bàyyi na ko xanaa yow déggoo ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne soo nekkee xale lépp loo xam ne def nga ci lu baax rek tiyaaba bi sa bàyyi lañ koy jox ndax yow damay def pour yokkal la tiyaaba nga ma koy aaye alaaji Abdoulaye na ko déedéet duma la aaye loolu kon bismillah kon dafa loon jaamu yàlla ci bi muy nekk ndaw te ndawam musu koo caaxaanee ndax moom moo ñu jàngal ne lépp loo gis rek moo ngi tàmbalee ci ndaw ndax Baye wax na ne barakatul amri fi asri shababi almaru ida ahabba shay'an falyatlubu fi shababihi ida faata shababi faatu kulli shay'in ittaqillah ya ayyuha shabab Baye mu ne barkeb dund mu ngi ci jamono bi ngay nekk ndaw mu ne yow nit ki su fekkee dangaa bëgg dara na nga ko sàkku ci bi ngay nekk ndaw ndax sa ndaw su la xasee ba weesu rek lépp weesu na la mu teg ci mën a ragalal yàlla yow mi nga xam ne yow yaa nekk ndaw nga gis na kon Baye bu muy nekk ndaw ragaloon na yàlla ànd ak loolu yëpp mu ngi bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu muy demee ba tollu nekk waxamaane ragaloon na yàlla ànd lépp moo ngi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu demee ba nekk mag ragaloon na yàlla ànd lépp moo ngi bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax Baye wax na ne ñetti maqaama yooyu yëpp dikkal na si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax koo xam ne dafa wax ne ataytuka sharqan
summa këhlan wa innani ataytuka cheikhan la yazaalu mutayyama bàyyi wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu may nekk ndaw ba tëdd sama lal berceau si laa ñëwee si yow te dëgg la ndax lu koy dëggal mooy bàyyi dafa wax ne waqad tamma fatxi inda mahdi wa qad anat jamiu rijalul xaybi taxta qadaa'i fama qatta'u fi sharqi wal garbi fatfadan ila makkata illa li chammi shajaa'i kon loolu dëgg la yamu si loolu mu wax ne bu muy nekk waxamaane dikkal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg la nga ko wax ne xabaani muraadi qabla ilmi wa nashati fa minni nawaalu kulli dégg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox na ma li ma bëgg may na ma li ma bëgg ñëq may xam sama dégg nga ñëq may am xam-xam ñëq may sosu waaye nag dëgg-dëgg may yëpp moo ngi dajee si man kon kooku su waxee ne bu muy nekk waxamaane dikkal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon dëgg la bu mu demee ba nekk mag dikkal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu lu koy dëggal mooy dafa waxoon na mu ne ko ilayka wa illa fa rakaibu lam tasir lisaani talqun fiika wal kullu nawama mu ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga sama waruwaay si yow rek la jëm su jëmul si yow rek sama waruwaay du dox moo xam fas la du dox moo xam ne oto la du dox moo xam gëlëm la du dox moo xam sama tànk yi la du dox si yow rek laay jëm sama waruwaay mun a dox mu ne ko lisaani talqun sama làmmañ aji booy la fii ka si wal kullu fekk na ñëpp nu woomaa ñoo ngi nelaw ndax ko wax ne inna nii qabla al baraaya xubbuhu suqlal jinaani kooku lu mu la wax si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëm ko bàyyi wax ne na laata yàlla di amal mindee fii bëgg lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon sama soxlaay xol kon kooku su la waxee ne yàgg naa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku dëgg-dëgg suñu ko waxee war nañ ko gëm yamul si loolu koo xam ne dafa wax ne man dikkal naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikkal boo xam ne fekk na maa ngi nekk xale maa ngi nekk ndaw dégg nga atayfun sara am anna rakbiya yamama mawaatin xayri naasi li sayri samama wa hal yaa tura anni uniqu bi baabihi fa anshi li taadibin taaxa musallima unaadi amin allahi qaazina sirrihi wa muti zawi lfaaqaati kanzan wa maanama unaadihi taaxa munhaminan muhammada waaye nag lu mu si teg foofu laa soxla woon daf ne ko ataaka qadimun shaaibul fawdi mu'dima dikkal naa la ma nekk sa bakk néeg waaye li ma la dikkal yépp maa ngi nekk koo xam ne dafa béjjaaw si cubb maa ngi béjjaaw nekk koo xam ne damaa màgget aw ma dara ñàq ba bëgg a dee ma dikkal la ataaka qadimun shaaibul fawdi mu'dima dégg nga moo teg si naan ko askuru xaali am kafaaka fa innama takaramta li min qabli ma kunta mulzima kon kooku mooy suñ sëriñ Mawlaaya Cheikh Islam Alxaaji Ibrahim Niass kon weeru rajab weer la goo xam ne képp koo xam ne taalibe la rek warut see am ngant waroo am ngant pour dem cha waroo am ngant pour dundal sa xol si weeru rajab waroo am ngant pour génnee sa poos dundal ko pour rek bàyyi waaye tam waroo am ngant pour di génnee sa xam-xam di ko xamal nit ñi pour ñu xam dëgg-dëgg kam mooy bàyyi ndaxte Mawlaaya Cheikh Ibrahim man damay wax ne ba tey xamaguñ ko te dëgg la ba tey xamaguñ ko ndax Baay wax ne bi xilaafi ahlu Sénégal maa zaala fi nawmihim masaakina maa arafu wa xaasatan li ahli Kaolack Baay mu ne waa Dakar waa Sénégal ba tey xamaguñ ma ñoom ñoo ngi nelaw si réeréer ma rawatina nag waa Kaolack kon dëgg-dëgg mën nañ jàpp ne ñooñu Baay ba tey ñoom xamuñ kan mooy Baay te Baay waxoon ne ne Cheikh Ahmed Tidiane bu ñu koy dund dafa waxoon ne duñ ko xam fii duñ ko xam fële kon fan la ñuy xamee Baay kon loolu dëgg-dëgg wax la boo xam ne wax ju sew la waaye wax ju bëri ay mbir la te Baay borom xam-xam yu bëri seede nañ si moom si karaamam seede nañ si moom si baaxam seede nañ si moom si tebeem waaye tamit seede nañ si moom si juddug bu rafet ndax amul sikk saaka ne nekkutoon doomi Alhaji Abdoulaye bu mag si ñu ndaw ñi la bokkoon waaye dëgg-dëgg suñuy xool karaamaat yi nga xam ne moom la ko yàlla may suñuy xool fuyudaat yi nga xam ne moom la am suñuy xool futuxaat yi nga xam ne moom la am ci alamul islami bi dëgg dinañ xam ne kii fu weeru rajab jotee rek war nañ màggal bésam war nañ fuglu bésam waaye tam war nañ pogréwo bésam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko yàlla defee mu nekk koo xam ne moom moo gën si nit ñi te loolu dëgg la ndax Baay wax na ko fa subtal wara abdal ilahi shafiana li walhamdi fii kaffayka ala wa adama
yaa gën si mbindéef yi te keroog yawmal qiyaama drapeau l'islam wala drapeau cant si sa loxo lay nekk kon moo gën si nit ñi te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne ana sayyidu wuladil aadama wala faqran man maay sang doomi aadama yi te du ma ëpp puugaréew waaye ñu tam mun nañ wax ne bàyyi muy sëriñu sëriñ si waaye xaajowoo ñu koy puugaréewoo kon lan moo ñu siy dimbale rek moo ñu fexe ba teg suñu tànk fi nga xam ne foofu la Mawlaaya Cheikh Ibrahima Niass tegoon tànkam waxtaan bi defuma ko pour xamale dëgg-dëgg kam mooy Baay waaye li tax ma koy def mooy damay wax jàngat yi nga xam ne moom la loon Baay di jàngale te Baay jàngaleem yëpp moo ñu gën a topp lislaam na koo xam ne dafa wax ne min xayri ummatin ila xayril mawla qad daawta muammama dégg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeetam moo gën ci xeet yi kon loolu noonu rek Baay di jàngale kon man tamit loolu rek laay dimbale nit ñi li tax ñu koy wax mooy gis nañ ne weeru rajab weeru Baay la te képp ku ci nekk sax soo si juddoo sax di nga baax ngir Baay weer bu mu judd rajab dafa rëy te rajab ñetti xaraf la Baay ñetti xaraf la te 3 soo ko multiplier par 3 ñaata la lay jox 6 te 6 9 9 la lay jox waaw 3 soo ko multiplier par 3 9 la lay jox léegi soo jëlee 3 plus 3 tamit ñaata la 6 la te 6 dëgg soo xoolee moom mooy allahu ndax 6 soo jëlee ñaari 6 daf lay jox 66 te allah mooy 66 kon da ngay gis ne Baay lu rëy la Baay lu kawe la Baay dëgg maqaamam lu yaatu la xam naa fi la ñuy yemal suñu waxtaan di ñaan yàlla lépp loo xam ne wax nañ ko fi ci lu baax ñu xam ne loolu rek la yàlla may ndax 3 soo ko multiplier par 3 9 la te compter ci 9 la yem kon Baay nga gis ne mbiram bi ci moom rek la yem wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. la ilaha illallah